taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi sëriñ Basiiru Mbàkkeem sëriñ Murtala mi ngi nii toog ci jataay bi ànd ko ak ay rakkam yépp ak njabootuk sëriñ Tuubaa gépp di nuyu sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir di ko ñaanal sunu boroom gën ko fee bàyyi ba yéeneem ci liggéeyam sëriñ Tuubaa bi mu àggale ko ni mu ko bëgge li ñu tàmbalee mooy ñu fàttaliku sëriñ Sidi Mokhtar Mbàkke ak rakkam sëriñ Basiiru Baara ak mbooleem njabootuk sëriñ bi gi jiitu képp bis bi luñ fi jàng ñoom lañ ko féetale ku ne xam na ab taxawaayam doon ko bëgg sëñ Tuubaa doon ko ràññeeku ci liggéeyam sëñ Tuubaa bi wax ci moom sax danañ ci xaw a lott ndax kenn la woon ci ñun moo tax ñoo ngi sàkku ci mbokki taalibe yi lu fi waaye jàng rek nga yéene ko ci te yéene waale ci rakkam sëñ Basiiru Baara ak mbooleem sëti sëñ Tuubaa yi ak taalibe sëñ Tuubaa yi làqu yépp suñu borom dolli seen gërëm fa nekk gannaaw loolu sëñ Muntaxa it ñu beral ko ak ñaan bu baax a baax ndax bis bii dañ koo ànd te yàgg koo ànd nee naa leen bis bi sëti sëñ Tuubaa yi nekk ci biir dafa bari ñii dañoo feeñ am ñu feeñut bari na ci ñoo xam ne fuñ toll ñi ngi nemmee ko fi bis bi toll di woote téléphone di ci soññee bu baax a baax sëñ Muntaxa am na at gis ngeen ko ñëw na fi lu jiitu lool ba ma dalee def bis bi ba léegi saa bu bis bi jubee day taal otoom ñëw ba ca kër ga seet si ma yëkkati piisum baseeris jox ma ko ne ma sol ko ca bis ba su ko defutit bu bis bi jàllee mu def ko kon dafa nekk ci biir liggéey bi moo tax dañ koy beral ak ñaanam gannaaw bu loolu jàllee ñuy sant suñ kilifa di suñ jëruñ ci liggéey bi di suñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Suhaybu di ko beral ak cant bu baax a baax ndax liggéey bi ab liggéeyam la ñu ànd ko mu jàpp ci biir ak ci bitti di ci soññee waxtu wu nekk di woote téléphone di laajte waxtu wu nekk mu jox ko yitte joo xam ne néewaa na ñu gis yitte jum ko jox waaye loolu noonu lañu ànd liggéey Sëñ Tuubaa bépp lépp lu ma nekk ñoo ko ànd lépp lu mu nekk maa nga ci ñoo ko ànd kon dañ koy ñaanal rek di sant mboolem taalibe yi fi teew kilifa yépp ndax sëñ Basiirum sëñ Murtala ñëw na sëñ Abdul Muhayminu sëñ Daawuda mu sëñ Murtala sëñ Abo Horayra sëñ Cheikh Abo moom sëñ Murtala moom itam ñoom ñëpp teew nañ fi soxna yi waa kër sëñ Abdul Ahad ñi ngi fi soxna njaxatum sëñ Abdul Ahad soxna maam Jaara mu sëñ Abdul Ahad njabootu sëñ Abdullahi borom dër bi soxna Asu soxna maam Xari soxna Faati moom sëñ Abdullahi ñoom ñëpp teew nañ soxna May Mbàkke soxna Ndey Mbàkke jaaxal soxna Ummi Tuubaa moom sëñ Fàllu soxna maam Say Mbàkke moom Cheikh Mouhamad Fadal ñoom ñëpp teew nañ ak buñ seeni doom ñoom seenu njaboot moom ñoom ñëpp teew nañ buñ ko duggee ci lim sax duñ dem mënuñu ko lim ndax ñoom ñëpp dañ koo ànd
di beral am nuyoo tamit sëñ Modou Kara noo rëy ni moom itam di suñu wëllëre ànd ak ñun bis bi moom itam ak njabootam ñi ngi nii ñoom ñëpp la yebal ca bëccëg ba léegi ñi ngi fi ànd ak ñun liggéey bi mu ñor ko lool moom itam ay taalibeem ñëpp a ngi fi ak njabootu boppam ñëpp a ngi fi moom ci jëmi boppam sax bëggoon naa teew ngànta ko téye rek xëy na. ginnaaw bu nuyoo bi jàllee nag yéen sama mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen xamal ne kàddu yi du mën a gudd tey kàddu sant rekk lay doon sant leen rek ba ca kanamu sëñ Tuubaa waaw amuñ seenug fay sëñ Tuubaa rekk moo am seenug fay yéen ndax bis bi bisub sëriñ bi la dañ ko woote ngir jëmmi sëñ Tuubaa rek doonuñ ci dara ngeen ñëw wuy si ngir jëmmi sëñ Tuubaa bu ngeen ñëwee fekk fi sëriñ bi rek tàmbulee ci sëñ bi yem ci sëñ bi bis bi daray àddina du ci dugg ngeen ñëw pas-pas boobu ngeen fi indi pas boobu ngeen fiy fekk kon ñu gën a santaat sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax ren de bi may ñëw damaa jaar ca barabu sëriñ bi ma ne ko maa ngi dem ci bis bi araf wuñ fi jàng fii ba booba lépp man sama jëmmi bopp tiyaaba ju ma ci suñ boroom war a bindal jëlaat naa lépp jox la ko addiya dem ba weesu kër sëñ Tuubaa gi daal di dëppaat sama xel yedd ma ne ak mbooleem taalibe yi fay nekk yi woon ca war a am man jël naa responsabilité joxal naa leen ko addiya ndax damaa xam ne duñ ko bañ waaw sama bopp rek laa joxee loon nag waaye ba ma demee ba ci biti sama bopp yedd ma ne taalibe yi seen pas-pas xam naa ne ni ma joxee addiyee sëñ bi li ma fay war a amee ñoom it pas-pas boobu lan am naa leen ko joxeel kon waaw kay ma demaat ne ko luñ fa jàng rek tiyaaba jë bu ko suñ boroom nangoo ba noppi ba jox la ko addiyee yow tiyaaba joojee mu ñu ca bindal ñun ñëpp maasa nañ jébbalaat la ko addiyee kon bis bi kenn du ci dara kennal sëñ Tuubaa gi ni wax du wax kese dañ koy jëf ci biir bis bi kennal sëñ Tuubaa la sëriñ Tuubaa suñ boroom moo ko njëkk a kennal mbindeef yi bari lool fi ma koy tàmbalee mooy sëriñ bi daa mos a wax ku uusu ko tasxiin yi nu ngeen koy firee ñu wax ko ba noppi mu ne déedéet suñ boroom li mu njëkk sàkk mooy bahrul anwaar bi mu noppee dafa fab lawhul mahfuz sëpp ko ci bahrul anwaar ak géej la ñeenti toq rek moo ca toq ci lawhu bi mbooleem looy gis rek ci la ko suñ boroom sàkk ci ñeent yooyu waaye mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow xajoo ci ñeent yii taxaweel nee daal koy beral fi boppam ne ko nag yow aco sëggal ci bahrul anwaar kon mu sëgg naan ca ndox ma ba mu siggee mu mel ne ëpp so boo dugal ci géej rek seppiwaat ko mu ne gees ne sëñ Tuubaa sëggal nga naan mu sëgg dëtam géej gi ba mu jeex tàkk mu sëggi nga xam ñun ci biir tànn yonente bi moo tax sëñ Tuubaa gën ñëpp suñ boroom nag ber ko ne nasaani minal wara baaxil xadim xallamahum bi annani abdul xadim da koo seppi ci mbindeef yi tege ko nee mu ne nag xamal na mbindeef yépp ne nag man maay abdul xadim kon bu leen sonn ñëpp danañ ko xami ginnaaw suñu borom jublu na leen koo xamal rek danañ xami kan mooy sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa du moroomam kenn amul ndendandoo ku ñuy tudd di tudd sëriñ bi ñu ngi lay indil fitna rek ndax bu fekkee ku faatu la dañu yokk dañ koy mbugal foofa rek dañ koy duma dongo sëñ Tuubaa amul moroom de kenn la jërul nës-nësal ku nanguwut fii da nga nangu fële kuñ teg ci bàmmeel da nga xam ne sëñ Tuubaa amul moroom waaw karamanillahu bi ma lam yakuni wala yakunu li si waaya biku ni suñ boroom teral na ko teraanga joo xam ne mësee su koo gis ci kenn ku dul moom te dee su ko gis ci kaneen ci àddina ixtasanillahu bi ma lam yakuni wala yakunu li si waaya biku ni
suñ borom jagleel na ma loo xam ne mosu koo jagleel kenn ci àddina te dootu ko jagleel keneen ci àddina ba àddina di tukki wala yahab fil xatti maa lam yakuni wala yakunu li si waaye bi ko ni nanga ma may ci samay mbind muy samay xasida lu kenn mësta am ba àddina di tukki te kenn dootu ko am te loolu ñaan ko nangu la gu tege nee dafa rabbi yàlla ayna wa dabar li xayri durri wa baar si xabar suñ borom da ko jañal iblis ak ay gaayam lor jëm faneen furut ci sëriñ bi waaye ku léewtoog moom rek wa mu baari si xabar ñu suul ko rek ku léewtoog Sëriñ Tuubaa ñu suul rek Sëriñ Tuubaa ko wax léegi yàlla xam na ne man damay am naqaru xol sax du ma bëgg a wax ndax su ma waxee xëy na mën naa waxee noo xam ne ku nekk ak na nga ko gisee ku ne ñu koy tudd di tudd sëriñ bi te boo waxee ñu ne murid yi dañuy farfarloo dañu ne te ñoom li leen neex lépp ñu ngi koy wax waaye yoral sam xel nga xool lii Sëriñ Tuubaa am ci wàllu saaxir ñu jël xasida yi rek kaneen ku ko amoon da nga ko téye ak sa fukki loxo kon téye leen ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi te topp njabootuk Sëriñ Tuubaa gii te nangoo liggéey tey joxe addiya tey fonk seeni waajur tey diglu ndigal tey bàyyi tere lii maa ngi koy tàmbale ci saa bopp di ko wàcc ci mboolem ñépp Sëriñ Tuubaa lii mu am kenn mayu ko ko suñu boroom da ko doon jaay mu jënd ko ba mu ko jëndee ba noppi nag ak njëg moom ñaar da ko bokk genn rekk lay doon te mooma irham jami alwara la wax kon Sëriñ Tuubaa ñépp la yéene jàmm ndax ñépp la ñaanal waaye nag xuuse gi gis naa ne awma kàddu de waxuma ci turu kenn nit sama turu bopp laa wax man ci sama pas-pasu bopp ñii jug di wax ci mbirum sëriñ bi wax ju ñàkk teggin lu leen neex ñu di ko wax ba jamono yëlee ci ginnaaw am na ci ñoo xamante ni woo nañ ma téléphone ne ma dañ leen woo tribunal yaakaar naa dañoo dàqaat lañ leen woowe woon ba ci weer wi lay war a doon te ku wax ci Sëriñ Tuubaa wax ci wax ju safaanu gone ya saaga ko ñu joteeg moom ca saaga ya la enregistré dem yóbbu ko ñu di leen ci topp di leen ci fitnaal waaye li ma leen di dénk mooy doyloo leen Sëriñ Tuubaa rek te bàyyee ko seen bopp lu leen waaye jéemal suba ba ngoon ci boppam dong lay këpp mujj gu ñaaw dong la koy jural Sëriñ Tuubaa amul moroom Sëriñ Seex Baara Matale sànq bi mu ñëwee ci bëccëg dañuy waxtaan mu ne ma wax naa leen ne leen miir bii ñuy wërale fii bu noppee ñu bind ci isaa sakartu saalikal mabita ma ne ko ca loolu de mbirum Sëriñ Tuubaa dëgg la ndax fi ne bis bi am na ñoo xam dañ naan la sëñ bi teen koo toxal Tuubaa teen ko def nangam waaye dañoo xamul rek li ma ci jublu Ndakaaru saa su ma fi tegee sama tànk rek sama xel day dem ci fitna ji fi sëñ bi amoon waaw mu doon loo xam ne nattu bu ne ñu teg ko te ko nattu yu diis a diis mu muñ ko ngir lan lu mu bëgg ci boroomam di ko sàkku ngir ñan ñun taalibe yi kon luñ jàpp Sëriñ Tuubaa doyut fi ne ñu bari dañoo jàpp ne Ndakaaru lañ ko tàmbalee fitnaal Ndar lañ ko tàmbalee fitnaal di ko teg ay mettital néeg bii ku ne xam na ni mu demee woon bañ ko fay dugal dañ koy puus muy xotti yaram wi di xotti yaram wi ñu koy puus néeg bi amul sa xet goo xam ne kenn mënu koo dékku amu dugg rek ngir ndigalul boroomam la bi mu ne tegg ab tànkam ràbb gi bënn baaraam bi waaw mu ne tekk suñu boroom ne ko ba ma ko xàmmee ak ñaar raaka ya nga julli woon ca Ndar de mu ànd ak jom ga ak mat gi ne tekk julli gu yàgg a yàgg Sëriñ Tuubaa lim am da koo jënd de ñu xuus
booba la lépp mat néeg ba ku ne fekk na ko fi ba koo génn mu ne leen dem leen toog ndigalul saa borom la soxna jaara fekk ko ci biir néeg ba mu ne leen ndigalul sama borom la ba bët set jot baax na ñu daal di jàll ci géej gi ñëw juróom-ñaari weer juróom-ñaari at ak ay weer mën na sëkk tafal seen nga juróom-ñaari at yi déglu leen ma rek li may wax danaa ko wax gis nga diir boobu bari na ci loo xam ne deesu la ko nettali sax wallaahi duma ko wax jërul ngeen ci duma ko wax damay junj rek waaw dégg nga xam ne tubaab bi ñu door a dem sëñ bi tumuraanke gone def na ko am na bis boo xam day taw mu wéet lool mu jekki-jekki waaw maa ngi jégalu tuuti baax na waaw bi mu demee ba taw yu bare mu wéet loolu amul néeg bu mu dugg sax moo am benn pantre bu mu dugg boo xam ne aw waañ la ba faa seelu ñu génne ko keroog mu dikk taxaw ci taatu garab mbind yi mu yoroon mu bañ mu tooy mu teg ko ci dëndam tafu ci taatu garab gi fala taxaw ba bët set loolu ngir lan ñun taalibe Sëñ Tuubaa rek dañu fàggul am na ci bis boo xam ne moo ne ci aw waañ la dugg ñaan boroom ne ko ndax mën naa fee taxaw ñu may ko mu taxaw fa ngir bañ ay téeram tooy rek waaw loolu lépp ngir lan ngir ñun moo taxoon kon ñun delloo wuñ njukkal Sëñ Tuubaa luñ def lu dul delloo njukkal Sëñ Tuubaa war nañ Sëñ Tuubaa bu ñu waxantee dëgg nañ gën a doon dëgg taalibe ba fii may wax ak yow barab bañ yóbbu woon sëñ bi kuñ fa yóbbu woon nga des fa ay xeeti yoo xam ne tooke la am comme dal ci sa yaram bu la màttee dem na ba sëñ bi ñibbi si ba nekk njaareem fi ko yooyu doon màtt bën yi da nga koy gis ndax yooyu day am lu ñu bàyyi ci sa yaram mu def tooke ci yaramam te daa bokk ci jaayante yi suñu boroom da ko wax doo ko faxas doo wokkutu mu muñ ko ngir lan yooyu dañ ko daan sàmm ba doo gis yaram wi ay xeeti dig yoo xam ne kuñ jam moo raw jaan màtt la ñu di ko daan bàyyi muy jàll te du ñemee sëqët nag ndax daa am lu muy wut ci boroomam ndax laata muy dugg rek daa am ay sart dem na ba diggante boo xam ne néeg bi ñu ko dugal ñoom tubaab yi ñoo fa nekk seen lal yooyu di tegaloo ñu jox ko ci benn lal bokk ko ak moom bëgg lu ko naqare lool suñ jëlee seeni cigarette di ko tux di ko xër ngir bëgg mu am naqar te du leen sañ a tere li ñuy def buñ duggee foofu sax dañ koy tëpp ndax yeneen a ci des ko tudd àgg nañ ci sax def ay tool yi sarne di korose law ngir bëgg lu ko naqari waaye booba dañoo xamul ne daa fekk muy lu ko boroomam digal kon yéen taalibe yii bëgg ngeen Sëñ Tuubaa lool waaye luñ ko bëgg doyut ndax kenn ku ci nekk li la Sëñ Tuubaa defal sa ndey mën a lu la ko sa baay mën a lu la ko bu la ko sa ndey mën a loon wala sa baay mën a la ko Sëñ Tuubaa du la gis mën a lu leen ko Sëñ Tuubaa doo nga leen ko mënal te ñun Sëñ Tuubaa dañ koo gëm jébbal ko suñ bopp ci lépp amuñ lenn lu ñu xool buñ faatoon mu yóbbu ñu sawara sax bëgg nan ndax bu boobaa dañu xam ne moo nu fa yóbbu de waaw waaye moo tax nañ sax ci lim ñu digal sax ci lim lépp lu ñu tere ñu wattandiku ko te jàpp xasiday Sëñ Tuubaa yii tey wattandiku tere yi moom laay dénk saa bopp di ko dénk ñépp na ngeen ma jéggal kàddu yi li ma bëgg a wax mënuma ko wax kàddu yi mu gudd mu gàtt kàddu sant leen rek laa jubloo wax waaw dama leen a jubloo sant rek mënuma leen a sant sax sant gi sax jëru ko ndax Sëñ Tuubaa rek ngeen di wut di
te moom ngeen fi am bis bii waat naa ko ci sëñ Tuubaa ku fi taxaw sëñ Tuubaa dañ la jéggal suñ borom dañ la jéggal say bàkkaar dama ko jaayante loolu moom dama ko ñaan waaw waaw njéggalu suñ borom dong la ni wut waaw ci ak cant la gis nga fa ma ko teg dañoo yendoo jàng alxuraan ji di yendoo jàng xasida yi benn xasida buñ ko jàngee képp fépp jataay booba defar na àddina defar alaaxira jataay boobee ku fa toog ñu jéggal la say bàkkaar nañ ko wax mu leer kon nañ delloo njukkal sëñ Tuubaa ñi nga war sëñ Tuubaa de te bis buñ demee yowmal xiyaam wallaahi asim ba jàkkaarloog sëñ bi mën na noo am kersa de ndax sëñ bi lim ñu dig moom dana ko def nañ yam fi mu ñu yamloo nañ yam fi mu ñu yamloo te sax ci lim ñu digal loolu rekk mooy lépp ñun nag fii ak ñi ngi dund liggéeyal sëñ Tuubaa rekk lañ fas yéene def jaayante ko xooluñ ci kenn kuñ ci àndal donte ñun dong ñooy dem sax ci loolu danañ ci dem ba jeex tàkk ñun xoolun wéttaliku sëñ Tuubaa rekk laay xool waaye dañ koy ànd ak yéen rek waaw dañ koy ànd ak yéen rek waaw dañ koy ànd ak yéen ndax damaa jàpp ne bisu xasida bi yéene la rek ak lu sëñ Tuubaa bëgguk sëriñ bi la de man doonuma ci dara keneen nit du ci dara du ma nangu ko ci rax lu doonul sëriñ bi sëñ Tuubaa kese lañ fiy dund at mu ne nii rek lay demee sëñ Tuubaa rek tàmbalee ci sëñ bi yam ci sëriñ bi waaw suñ yoon nekkul ci leneen ni ngeen ma jégal kàddu yi bu ma xuusee damay wax lu ëpp waaw jégal leen ma fii ak maa ngi jàkkaarloo ak yéen damay bëgg rek waaw ndax jëmm yu muritee rek laay gis su ma génnee bala maa àgg kër ga namaat leen waaw maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax képp koo xam ne sëñ Tuubaa rek ngay dund man jàpp naa la bu baax a baax te maa ngi lay ñaanal lépp lu ma seen borom di defal rek na la ca sédd waaye kuy tudd sëñ bi du tudd keneen nag jotiwuma ak yow dara man te bu ma xamee saw tur xam gi ma xam saw tur laay ñaan man mu deñ sama xel man waaw jotiwuma ak yow dara man sëñ Tuubaa rek lu sëñ Tuubaa am daal baax na lu mu amut soxla wu ma man waaw sama yoon nekkul ci leneen de noonu rek la liggéey bii ñuy ànd nag bu leen ko xeeb de wallaahi asim ku ci faatu bañ yor la ci bàmmeel da nga xam ne teew ci bisub xasida ba bajant so la neen nga ci waaye ba booba ci leen koy xame lu ñu ci nekkal bu ñu neexoon ñu toog suñu néeg di jàng xasida yi waaw nii la ko sëñ Tuubaa bëggee waaw nii rek la gannaaw bi loolu jàllee ma am lenn lu may yëg la rek dafa am fédération boo xam ne taxawal naa ko tuddee ko soppee xasida yi ñëpp a ngi ci biir sëñ Aliou Njaay maraaxib ca Tëngéej moo nekk ci bopp bi danañ ci gën a amu yaatal ci ku ci jokkoo ak moom ginnaaw bu bis bi jàllee loolu lañ ne woon nañ ko leeral rek ñëpp yóbbaale ko ñi ngi tuubal sëriñ bi bu fekkee am na kàddu gun wax guñ wër te wax ñu ngi koy tuub bu baax a baax di sant njabootu sëñ Tuubaa gépp sëñ Cheikh Abi tamit ñu ngi koy beral ak cantuk boppam ma leeral leen ne diiru bañ sosee bis bi ba léegi bis bu ne bu desee ay fan dana jóge Touba ñëw Ndakaaru ngànta koy téye ba tax du mën a ñëw ci baas bi waaye day nekk Ndakaaru ay fan bu bis bi jàllee ba ci suba sa mu ñibbi waat Touba ngir xam ne bis bi dara génn ci sëñ sëriñ bi jërë ngeen jëf liggéeyu këru xasida gi tamit la ma leen waxoon laa leen waxaat rek bu ñu neexoon ñu wuti ay financement xam nañ yoon wi am nañ connaissance bi xam nañ bunt yi ñu jaar waaye maa lànk defuma ko juróom yi ngeen di dajale ak fukk yi laa soxla mooy defar kër gi juróom yi ak fukk yi bu leen ko xeeb lu ñu am def ca rek lu waay joxe ñu def ca ba ba muy àgg noonu rek la saa bu suñ bi ne tey lay àgg rek mu àgg tey waaw maa ngi ciy soññi ñëpp nag te tàmbalee ko ci saa bopp lu ci waaye mën nga jàpp ko te ànd ko ak waa ahlu sintidi seenub liggéey la du sama alal ku fi nekkal Sëñ Tuubaa yaa ko moom
danaa leeral tuuti tey ay at ci ginnaaw bëgguma cee woon a wax sax ndax day nuru dara sëriñ Saalihu Mbàkke xiirtaloon ci ñuy gëstu ci sëriñ bi ci jeexitu sëriñ bi bari na barab yu ma dem yoo xam ne moo ma fa yabal bañ jot cee dajale lu baree bari loola ma xool xalaat ne lii man du sama alal Sëriñ Tuubaa la boo ko dencee ëllëg fan lay mujj ma xalaat yi ab diir ma ne bagaas yi Sëriñ Tuubaa laa ko def foofa rek laa ci yem ginnaaw bi ñu demee ba këru xasida gi dikkal ñu nag ñu xalaat ne foofaay barabam ñu def ko fa muy musée ñun ñëpp ñu bokk ci yem ndax sëriñ bi dama koo dénk rek waaye moom ma ko comme niñ ko waxee woon rek day am barabu jànkaay alxuraan am barab bu ñuy tàggate ci xasida yi barab buñ ko fay mokkale di ko fa binde di ko fa topp di ko fa móol di fa jàngale sax njàngoom mag ñi loolu mooy barab ba noppee sama yoon nekku ci seen alal Sëriñ Tuubaa la yéen a ma ca gën a yey jaageen jëf na ngeen ma jégal kàddu yi bu ñu fi toogoon ba maa ngi beral loxo waa presse bii nag maa ngi leen di nuyu bu baax a baax gis nañ liggéey bi ànd ak yi ngeen ko ànd ak ñun bàyyi seen yitte yépp bu ñu tuddee Lamp Fall mel ne tudd nañ Touba TV ak télévision yi ci des RTS ak yépp ak mboolem télé yi ci des ñëpp tudd nañ leen nuyoo boobu dañ koy jël teg ko ci waxal waa Lamp Fall ñoom bi ñu jàppee bis bi dañu xam ne bisum Sëriñ Tuubaa la xaaru nu de dañ na lépp ci sëñ bi rekk la daal koy tàmbale kon yóbbaale na ñëpp. wax ji kat ci ñaari kii lañ ko fas yéene jëme mooy lii mu ma def loo de moom moo ko man du sama doxeenu àdduna xawma yii de wax dëgg yàlla ndax maa ngi sama juróom fa dëggal te yaakaar naa ñu bare gisuñu ma xamuñu ma sax waaye nag moom moo ko jaral rek ak yitteem ji ma am ci man ak cofeel loolu moo tax ma ñëw te bu ma fi jógee damay delluwaat waaye wax dëgg yàlla lii lu ma wax Sëñ Abdou Lahad dégg nañ waxtaan wi bu baax bon nag lan luñ ci mën a teggati xamuñ ko ndax digal nga leen buñ dee dégg wax nga leen ngeen war a wax ci lépp te nga delloo ko ci sëñ bi kon nag topp rek moo ci des yàlla leen sunu borom may dégg yu war a fet ak nanga nga topp loolu rek laa ci am lu may wax yaa tax ñu ñëw fi di xawuma ko wax dëgg yàlla mosuma ko bari lu may def lii waaye nag jaral nga ma ko ndax yitte ju rëy ak nu ma li ngay xeeñtu ci sëñ bi foo yaakaar ne dara nga ca rek lu xëy na loolu la waaye nag yàlla li nga yaakaar ci sëñ bi yàlla bu mu tas ñi nga ànd ak mbooloo mi nga àndal itam ñi ngeen yaakaar ko itam yàlla bu mu tas yàlla nañ gis liñ bëgg ci sëriñ bi surtout Cheikh Ahmadou Bamba di surtout Sëñ Abdou Lahad ne damay taxawu xasaay di moom loo ci mën a defit du doon kiimaan war nag góorgóorlu bu baax rek yàlla leen suñu borom boole taxaw waaw sant nañ bu baax a baax ci waxtaan bi dégg nañ ko nag li nga wax ak nit ñi moom yàlla nañ ko dégg ndax yàlla ñu fi dajale nag war nag seen sa wax lu war naa jeexital ci ñoom waaw fàttali nag koo xam ne bu ñu ko tuddee nag tudd Sëñ Murtadaa nag wax ñaari baatam yooyu wàññiwul dara ci mbooloo mi fàttali leen rek la mu doon wax baatam yi góorgóorlu ci ndigali sunu borom yi ndax ak wattandiku ci topp ndigali ak wattandiku tere yi rek ndax dara andiwuñu ci àdduna nag loolu ngir ñu jaamu yàlla maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun loolu la yàlla wax te gannaaw loolu rek moo ñu fi indi bon nag fu ñu dajee itam war nañ ci bàyyi xel waaw te wala ñu fi jiitu itam koo ci gis du nopp lu guddi du nopp lu bëccëg ngir ragal yàlla bon nag bu ñu ñameloo yàlla day gannaaw kenn ko na wét ak yow kat bàyyi ci xel baax na lool waaw te fii amut solo de fii dafa ñàkk solo lool bon nag yàlla defal dégg topp rek yaa ngi tooñ nga nag dafa kon na ñëpp tàllal loxo sëriñ bi def ñaan amiin amiin allahumma amiin amiin Mbàkke amiin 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 ci barkeb borom Tuubaa